mbokki jullit yi gannaaw ban sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci sayduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah di leen ziyaara te du leen dolle ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di sahru rabiul awwal di weeru gàmmu di weeru gàmmu di weeru seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ci la gane àddina comme niñ ko waxee woon ajuma ji weesu ñoo ngi tàmbali woon nag waxtaan wu am solo leeraloon nañ ab tënk ci gane àddina yenent bi ba ci na mu nekkee woon màkka ba na mu gàddaayee jóge màkka jëm madinatul munawwara ba ni mu duggee madina fa la ñu tolloon loolu di lu am solo bu ko defee nag leneen li ci mat a bàyyi xel mooy ñu bari dañuy wax ne gàddaay gi ba yenent bi jóge màkka di gàddaay ci la ñuy tàmbalee jàpp ati jullit ñi te muharram la loolu it am na lu ñu ci war a jubbanti njuumte la gàddaay gi nekkul muharram gàddaay gi wax nañ ko ajuma ji weesu vingt-septième guddi la waaye yent bi mu ngi gàddaay ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokk ngeen baal ñoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar ci la gàddaay jóge màkka jëm madina waaw léegi Seydina Omar nag bi mu ñëwee ci la tàmbali moo ci xilaafu Seydina Omar ci la joxe ndigal ñuy tàmbali di jàpp ati jullit yi ci weeru muharram loolu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel waaye yenent bi du weeru muharram la gàddaay déedéet kon sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na kon jóge màkka ba dugg madinatul munawwar comme niñ ko waxee fa la ñu tolloo bi mu ñëwee nag ci at mu njëkk ma rek ci at moom fa ñëwee mooy at mu njëkk ma ci lañu farataal jihaad xam ne jullit ñi léegi dañuy xeex ak ñi weddi yàlla yéefari jàmmaarloo ak ñoom waaw ci aaya bi uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir kooku ci at bu njëkk bi kon ci lañ farataal jihaad waaw ci atum ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye ba ci atu ñaareel ba moom it ci lañu wëlbati xibla ge fi ñuy jublu bu ñuy julli ndax bu njëkkoon baytul maqdis lañ doon jublu kuy julli rek fa ngay jublu baytul maqdis bi yent bi gàddaayee nag ba ca ñaari at ci lañu wëlbati penk xibla bi jëmee ko kaaba ga wa min xaysu xarajta fa walli wajhaka satra al masjid al xaraami wa xaysu ma kuntum fa wallu wujuhukum satra ba tey it ci ñaareelu atu gàddaay googu ci lañu farataal zakatul maal nag moo tax ñuy wax azaka waajiba azaka bi war mooy zakatul maal ci lañu farataal it weeru koor ci ñaareelu atu gàddaay googu sahru ramadan waaye ci la xare bu mag boobu amoon di xaswatu badrin al kubra ci la xewoon ca fukki fan yaak juróom-ñaar muy 17e jour ci weeru koor waaw naka noonu it ci la ñu farataal zakatul fitri mooy azakay muddum koor ci la ñu yoonalit jullik ayit muy jullik korite ak tabaski waaye juróom-ñetteelu at bi yent bi gàddaay bu si juróom-ñetteelu at ba ci la fatxu Makka am mooy juróom-ñetteelu at ba ci la fatxu Makka am ci ñaar fukki fan ci ramadan ci weeru koor bi ñu ñëwee nag ba ci fukkeelu at ba nag sallallahu alayhi wa sallam ci la defee xajam bu siiw googu ñuy wax xajjatul widaa nee na yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam
xaj gii la mës a aj ginnaaw bu ñu farataale aj genn aj gi lañ xam ci téere yi ci siira ne ci la yenent bi mës a aj mooy xajatul widaa moom ajaatul ba ñu muy génne àddina ndax diggante aj gi fi mu génne àddina soriwut bi yonent sallallahu alayhi wasallam yu jógee ci xajatul widaa gi jëm Madina xaj gi weeru tabaski li am weeru tabaski ñu génn weeru tabaski la ca desoon ci weeru tabaski gi jeex kon dañuy daal dugg ci meneen at mu bees muy atum fukkeel ak benn ndax aj gi xajatul widaa gi mu ngi amoon atum fukkeel ci ginnaaw gàddaay ga léegi nag ginnaaw aj moom tabaski lay doon te tabaski mooy weer bu mujj ci weeru jullit yi la desoon ca bés ya jeex dañuy dugg ci beneen at mu bees mooy atum fukkeel ak benn yéen sallallahu alayhi wasallam toog ñu dugg ci muharram mooy weeru tamxarit muharram jeex ñu dugg ci safar ba àllarba gi mujj ci weeru safar àllarba googu nag la ko tawat ji ko yóbbu ci la ko duggee moo tax mag ñi daan wooyee àllarba googu àllarbay kare ñu ne àllarbay kare mag ñi daa ci def ay muslaay waaye bëri na aada yu ci dugg nag ñu ciy teree sangoog yooyu yëpp mag ñi ay ñaan lañ ci daan def ngir fegoo ko ay balaa ndax àllar googu dañ ne naxis la dafa bëri ay lëndëm ak i musiba ki balaa yu bari yu ciy wàcc mag ñi daan ko fegoo ay ñaan àllarba googu nag nga xam ne moom mujj ci weeru safar ci la tawat gi dugg yenente bi sallallahu alayhi wasallam mu tëdd ko mujj gi sax ñëwatut julli ci jàkka ji dafa mujj joxe ndigal ne murroo aba bakarin fal yusalli bi naasi ñooñu jox ndigal abou bakar mu jiite nit ñi abou bakar jot na julli jiite nit ñi fukki julli ak juróom-ñaar 17 julli yent bi doog a génn àdduna ndax yent bi mu ngi tëdd feebar bi fukki fan ak ñeent waaw moo tolloog turam bi tudd taaxa boo ko déchiffré 14 la lay jox ndax ta 9 la ha di 5 9 et 5 14 mooy taaxa muy fukki fan ak ñeent mooy 14 jours moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd feebar ba àpp ba jotee nag mu wuy ji boromam bi mu faatoo nag génn àddina saaba yi tiit jaaxle ku ne koy rëf-rëfi ku ne ak xibaaru génn àddina yenent bi jeexit ba mu defoon ci yow Seydina Ali moom daa paralysé moom cër yi mënatul dara Seydina Ousmane tëx moom bëgg mënatul dégg gémmiñ gu lu mënatul wax ku ne yuuxu jaaxle Seydina Aboubacar moom moo ci àndoon ak sagoom Seydina Omar moom daa bucc ci jaasi ne ku ma fi dégg nga ne yenent bi faat nu rek naa tàqale sa bopp ak sa baat boo ci jaasi ji di dox ci biir Madina gi ne ba ma dégg kenn wax fi rek yenent bi génn àddina Seydina Aboubacar dajale leen jàngal leen aaya ba ca xasuutu Uhud xare Uhud ba ñu déclaré joxe information ne yenent bi faat nañ ko ci xare bi am jullit yu commencé tiit ne information bi de bu dee dëgg la ñun de xamatuñu ban position la ñu am ci diine ji am ñu tàmbalee xaat ci diine ji te dara xewut dégg na ni yenent bi jóge na fi nga tàmbalee yox-yoxi ci sa wàllu pas-pas ne fu ma jëm ndax na ma doon dundee diine ji danaa ko mën a dundatee commencé jaaxle suñ borom wàcce woon aay bi yenent bi génne àdduna Seydina Aboubacar moom la fàttali wax saaba yi mooy aay bi mooy suñ borom tabaraka wa taala dafa wax ne wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw xutilan qalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin suñu borom tabaraka wa taala nee na waaye muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye du lenn rek lu dul sunu ndaw yoo xam ne yenent la daal am na yenent yu ko fi jiitu woon laata muy ñëw te yenent yooyu ñii faatu nañ ñii ñu faat leen
te ba loolu amee it seen nit yañ àndaloon dañoo des ci diina dañ leen bàyyiloon. kon nag bu ngeen déggee ne yenent bi jóge na fi bu faatoo wala ñu faat ko ba tax ngeen bëgg a bàyyi diina ji dellu ca diina ba ngeen nekkoon ne leen wóor ne ku ci def loolu wàññi woo dara yàlla sa bopp rek ngay wàññi lu ciy lor yow lay lor. loolu mooy fa lan yadurullaha shay'an waaye wa sayazillahu shakirin mu ne ñi santaakoon yi ñi borom pas-pas yu dëgër yi ñi sax ci diina ji tànn des ci diina ji féetewoo ak yàlla ñooñu de yàlla dana leen fay pay bu rëy. Seydina Abubakar Siddiq bi mu leen jàngale aay bi gaa yi delluwaat ci yàlla ña doon xalaat sikk sàkka ak dellu ca diina dañ nekkoon rëcc ko. kon loolu moo xewoon loolu nag yii nag day ay buntu yoo xam ne da dul xaj ci waxtaan yi moo tax lu ci nekk rek dañ koy résumé bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi noonu kooku nag moom la ñuy guddeel defal guddi muy guddi gane àddinaam di laylatul mawlidi nabi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonent bi moom ay mayam suñu borom tabaraka wa taala daf ko ne sax wa inna laka la ajran ghayra mamnun li nga am ci yiw li nga am ci pay mu ne su ko takk dafa bari ku ñëw rek da nga ciy lab may yonent bi da nga ciy lab suñu borom tabaraka wa taala màggal ko ci alxuraan ci ay xeeti màggal yu bari digal nit ñi it nañu ko màggal noonu it la digalee lépp lu yàlla màggal rek loolu la ñu digal ñu màggal ko moo xam yenent yi la wala malaayika yi wala awliya yi ñoo ñëpp dañoo yor cirub yàlla dafa war ci képp kuy jullit nga wormal leen màggal leen moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne wa man yuazzim sha'air allahi fa innaha min taqwa al qulub sha'air mooy jamu sha'ira suñ borom ne ku màggal yi yàlla mandargaal te loolu nee nañu sha'air maalimu taaati wal xurubaati wa jami mutaabidaati day dugg ci biir lu ñuy jaamoo yàlla lu ne lépp luy yiw lépp luy baax ñu koy jaamoo yàlla mën naa doon nit mën naa doon mala leneen lu dul nit bokk mën naa doon barab ni ko saahirul xaj gi yooyu yëpp ak lu mu ci mën di doon dafa tàbb ci biir diine lu ñuy toppoo lu ñuy jaamoo yàlla rek suñ borom nee na loolu màggal ko mu ngi bokk ci ragal yàlla xol maanaam ak ragal yàlla buy ballee ci xol wa man yuazzim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi bi maana fa lahu ala zalika xayrun kasirun wa sawaabun jasilun màggal li yàlla ormal dana tax nga am pay gu rëy fa suñ borom tabaraka wa taala waaw xurumatillahi hiya kullu ma lahu xurmatun aw tastaxiqu at-tawxira wa takrima wa ta'zima lépp lu yelloo wormaal lépp lu yelloo teral lépp lu yelloo wekk tàbbi na ci biir xurmatillahi loolu nag li ci gën a màgg yenent bi amul moo tax buñ ñele màggalal yenent bi làmboo na lépp lu ñuy toppee yàlla mu ngi ci biir wa huwa a'zamu sha'airillah moo gën a màgg ci xeeti sha'air yi yenent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo tax ñu sàkk lépp am mbégte ci gën ak àddina yenent bi ak jëf yi nga ciy jëf moo xam da nga ciy jàng alxuraan wala xeeti xasaayid yi sëriñ si bind di ci tagg yenent bi ak di julli ci moom ñam yi nga ciy togg di joxe lépp yooyu yëpp ci xeeti jëf yu baax yooyu yëpp ci màggal ko la boo ci toggee bernde joxe yaa ngi mel ne yaa ngi màggal yenent bi yaa ngi màggal guddeem boo ci toogee nafar ci dara moo xam dara ci alxuraan wala dara ci nga sikkar ko ci turu yàlla wala nga jàng ko ci téere mag ñi waaye yaa ngi gàmmo yaa ngi màggal yenent bi nee na bokk na ci lu ñu jarbu maanaam lu ñu testé sonde ko muy lu leer Ibnu Jawziya moo ko wax nee na gis nañ ne dundal
guddi gi yenente bi gàmmu dana war a sécurité amaanu fi zalika al am at moomu da nga cee am kaaraange gu mat sëkk at mi ngi ko defee dana war a lig mbégte mu sax dàkk dana war a amul yàlla defal la fajal la say aajo say sàkkuteef moo tax Sëriñ Tuubaa ne ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyóor fiihi sifaun lis sudur li kulli haadin yantami Seexul Xadim ne màggal guddi gi yenent bi dafay aar njaboot di aar kër kon yow miy wut gàllaaju kër yow miy wut gàllaaju kër pour lu aar sa kër yow miy wut luy aar sa njaboot nee na Seexul Xadim ne jox naa la guddi gàmmu la boo ko dundalee moom aar nga sa kër aar nga sa njaboot waaye yemul foofu fii sifaa'un li sudur yow mi sa xol wopp mbokk yi wopp xol moo gën a bon woppub yaram ñun yaram yi la ñuy toppatoo rek sàgganee xol bi waaye wopp yi dal nit ci xol siis rëy añaan bëgg àddina yëg sa bopp yooyu yëpp ci wopp yi dal xol la te xeeti wopp yooyu bu nekkee ci xol nit ki lu mu jaamu yàlla dañ koy yiir dañ koy baare ab rido la ñuy def ci kanamam ay jaamu yàllam ceeñeer yu mu war xam nga jaamu yàlla dafa war a am ay jeexit nit buy liggéeyal yàlla di jaamu yàlla googu dafa am ceeñeer yu muy sànni ceeñeer yooyu dafa war a am branchement ba xadratul ilahiya dafa war a dem ba xadara ba ngay am branchement ci xadara ba di am yëg-yëg ci yàlla bokk na ci branchement yooyu nag yi koy coupé mooy xol bu feebar da ngay jaamu yàlla ba sa ndigg rëq doo am benn cër ci yàlla xol bu feebar dana ko waral loolu nag bokk na ci médicament yi saafara xol dundal gàmm Seexul Xadim moo ko wax fii sifaa'un li sudur day saafara xol nga dundal gàmmu day saafara xol imaamu Suyuti Jalaaluddin as-Suyuti wax na lu mel noonu nee na amul benn jullit bu toog jàng ci këram wala ci barab jànge ko dara ci guddi gàmmu ngir barkeeloo ko lu yàlla yëkkati na ca barab boobu bekkoor ak mbas jàngoro juy wàlle akuk lakk akuk lap inondation yooyu yëpp day tàbbi ci biir ak bépp musiba yàlla dana raxas ca ñene ca barab boobu yàlla dana raxas seeni xol ci iñaan ak mbañeel bañanteeg fexelante lu bon yëpp yàlla dana ko raxas xol te ku fa faatu it yàlla dana la woyefalal sa tontu yi nga war a tontu malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel yàlla dana la woyefalal tontu yooyu waaw wa yakunu fi maqadi sidrin inda malikin muqtadir Jalaaluddin as-Suyuti mbokk yi kon xam nga ne guddi gàmmu am na solo Seexul Xadim sax la mu ci indi ci jës bu bari na lool nga xam ne ci tënk sax dundal gàmmu sax nee na dana may nit ki sax ëllëg fa ñuy audit mooy fa ñuy seet ku nekk ñu seet la nga doon jëf ci àddina la nga doon wax ak la nga doon def loolu audit dundal gàmmu day tax ëllëg audit yooyu dañ la koy baal fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada loolu la wax fala yuhasabu xada kon nag fextaar yi man waasi bi na nga góorgóorlu wormaal ko màggal ko ndax day tax ëllëg kenn du la audité àgg na si sax ba ci dundal gàmmu sax soo ko defee da nga am yoolu ku teew badar xasootu badrin bii ma tudd léegi da nga am yoolu ko ca teewoo benn dërëm boo ci def loo ci def xaalis alal duñ ci dugal nee na doonte benn dërëm la lu mu tuuti bu tuuti woon ba mel ni benn dërëm da nga ca am tuyaaba yi bu fekkee xare badar ak xare Xunayn nga muñ nekk ci gannaaw yonent bi di ko jàppale ngir dëgëral lislaam mbokk yi loolu rëy na moo tax bul déglu ku lay wax leneen ci gàmmu mag ñi daawuñ ko caaxaane guddi gu am solo la bokk na ci léeg-léeg gën a wan solo gàmmu Abu Lahab junj naa ko ci suñu waxtaan bi weesu nga xam ne baay tax la ci yonent bi maanaam baayam bu ndaw la baay tax mooy baay bu ndaw ndax frère la ci baay yonent bi di Abdallah Abu Lahab mi jaamam dafa ñëw moom jéebéeram jaam bu jigéen mooy jéebéer Suwayba moo ko informé dikko gu yonent bi ci jamono
moo ko jox information bi moo ko ne sa soxna frère bi mucc na ndax yonent bi mi gën a àdduna fekk fi baayam fekk fi waajuram bu góor Abu Lahab biñ ko waxee dafa kontaan ba ne kooku li nga wax bu dee wér na goreel naa la kontaan ci jikkim àddina yonent bi ba goreel ci jàmmam suñ borom dafa noté loolu ne loolu bésu altine la Abu Lahab bi mu faatoo ñu ngi koy mbugal ndax moom mu ngi faatu ginnaaw xaswatu Badrin juróom-ñaari bi ñu jógee xare Badar juróom-ñaari guddi lañ ca teg Abu Lahab génne àddina boo demee ci siiratu Ibn Hishaam noonu la ko waxee ba mu génne àddina fañ ko teg def na fa ñetti fan tàmbalee yàqu ñi gas kàmb di ko buux ay bant ak ay xeer ba mu daanu ci kàmb gi ñu jóob kàmb gi xeer ba mu fees fa mu barabam boobu noonu boo demee ay toilettes lañ fa def ndax ni mu bañe woon yonent bi terewul nag altine june danañ woyofalal mbugalam ca safara féexal ko ba altine ji jeex ñu delloowaat ko ci mbugal ga ñu ne lu tax mu ne mbég mu amoon ci ganek àddina yonent bi moo tax waa ji sant waykat bi samp ab laaj daal ne iza kana haza kafirun jaa zammuhu wa tabbat yadaahu fil jahimi muqallada ata annahu fil yawmi isnini daiman yuxaffafu anhu li sururi bi ahmada mu ne fama zannu bil abdi allazi kaana umruhu bi ahmada masruran wa maata muwahida dafa samp ab laaj nee na ab yéefar bu weddi woon yàlla amul lu mu loree woon yonent bi muy dund gëmut yàlla gëmut yonent bi gën ak àddina yonent bi mu kontaan ci ba koyal jaama altine bu ne ñu féexal ko safara woyefal mbugalam waaye yow muy jullit gëm yàlla wéetal ko gëm ne moo yónni yonent bi guddi gàmm mu ñëw nga ñuqi sa alal def ci wala toggi ñam di joxe wala nga dem fa ñuy tàntee toog fa di dundal gàmm yow lan nga war a am ci yàlla fa ma zannu bil abdi allazi kaanu umruhu bi ahmada masruran wa maata muwahida laaj nga samp ku ne mën nga koo tontul sa bopp bu yàlla fayee lii yéefar yow miy jullit di dundal gàmm yow lu war a doon sa wiiw kenn mënu ko takk kon nañu góorgóorlu bu ko defee la ci ëpp solo nag tànt yi ak fépp fu ñuy gàmmoo nañuy fexe di wax nit ñi yenent bi gàmm ñuy wax nit ñi sunna si yenent bi te mooy wax leen jaar-jaaram dundam jàngale ci jikkoom waaye daje di taaxuraan rek wala woote nit ñi ñëw waxoo leen ci bor ki moom guddi gi waxoo leen ci moom ngay tagg sa maam wala ngay tagg sa sëriñ rek loolu taxutoon ñu woote gàmm bu ñu bëggee lu ñuy wax si suñuy sëriñ am nañu bés mais gàmm yenent bi noo ko moom suñu sëriñ it am na luñ bind ci yenent bi jàngale ko loolu nañ ca wax sëriñ yëpp bind ci yenent bi ay siira ci yenent waaye boo ñëwee guddi gàmm nag nga jagleel ko say sëriñ rek di leen tagg rek bàyyi yenent bi kooku yow woote woo gàmm wala ñëw nit ñi nga war leen delloo ci yàlla wax leen ci jikkoy yenent bi waxu ko nga def hors sujet li kulli maqaamin maqaal lu ne dafa am sujet am gàmm yenent bi moo ko moom nañuy fexe wax ci siira surtout nag wax ci jikkoy yenent bi lan moo waral ñiy gàmm mag ñi noonu lañ ko daan defee jàng alxuraan ndax gàmm li mu composé lépp lu ci nekk mën nga ko layal ci alxuraan loo ci jël ñu koy def toog bu ñam ak jàng alxuraan ak liñ ci waare geeg lépp luñ ciy def rek mën nga ko utal aaya ci alxuraan su génnee loolu nag daje di fecc wala di taaxuraan wala nit yor micro ba di wax lu kenn xamut loolu tuddatul gàmm taaxuraan lay tudd yal na yàlla musal ci taaxuraan nag ndax ay duma rek nga cay amee kon yàlla def tawfiix mbokk yi war a gàmm yàlla teg leen ci yoonu jàmm ñi fu fi fa waaye nekk it di gàmm yàlla na nga ci dajeeg ngërëmal borom mi subhanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullah